amna fu mu bëgg dem ginnaw bi ma bëssé jéss ci bello bokk yakkar ci bir lolu fi ma tok di wax ni man dama wacc yalla ni li fi nek lepp personne né derrière moi du ku ko yépp ci téléphone yi peut-être nga ko yéne ko suñu frère la bo xamanteni war nañ ci wax lo xamanteni kenn du ko dindi Ousmane Sonko am nañ ci kër gi ben frère bo xamanteni jabar Ousmane ko tak jabari Ousmane suñu frère be ko tak Ousmane ñew na ci dëkk bi ñew ci biir kër gi mu nekk lu ñu neex lo xamanteni biñu toggé kër gëpp tok lepp wax ba kaddu bi ñew ci man mu remercier ko ndax dara ni mu yaato muy wut réew ñew ba ci biir kër gi mu ñew diñu sétsi loolu neexon neex nañu te ku ne neexul dara ci bokul alors bimu ñëwé wax ji bimu ñëwé ci man ma xamal ko niko man may gëwlu benn bokk yaakar and ak président Macky Sall opposition ba fi may waxé ba posé walé ko sax benn question niko way mais président yow mom président Macky Sall bu défaré lu mëna défar même bu dé 20 sax nga taxaw rek né dara baxu ci yow kañu fenn bi mu tonto ñepp ba ñew ci man dana ma mon frère man tojuma fenn li nga and ak ñoy toj may wër di défar ñom yoy toj may tabax président Ousmane Sonko li jitu muy wut réew mi sans bay gañu na fi mu joggé fa mu nekk ñew fi daara and ak ful bi dem ci ngeene len robi sans bay té kéro kenn xamu président Ousmane Sonko kon président Ousmane Sonko dëkk na ci kër gi lata politique té bu mu ñëwé ci kër gi ni la jakarlo ak yow ni ma jakarlo ak yow xamal ko ne ko man président Macky Sall lay and ak bamay and ak mom nekkul président mais lam def kéro sori la suñu xol bi boy da c'est un jeune da buy wax da ngay xamné ko engagé wu moy wax bu gëm bopam moy wax té ñun loolu ci ko jojju mo nekk ci yu parce que wax bu amé ñooj ndaj boko déggé xam ko wax bu amu gëm gëm boko déggé da ngay xam fofu lañu gissé suñu bop ci mom mais fi may waxé yow du mom du morom kuma sékkali wax demuna ji may waxé yow mais benn bokk yaakar dal man dama taxaw Ousmane Diens man ci autorité bi di taxaw di daw 200 à l'heure taxuluma sax sama retroviseur parce que nak 11 ans du 11 mois du 11 jours waxuma fi luma def wax tuduma kenn wax lu bon ci kenn xamuluma kenn lu bon ñoom ñepp ñu bax lañ waye dal man parti bi la wax comme nak bam sa fi kali da na lek ndoxum gi jëf dakar ma ngay fajj bopam tay xej na amna leneen numu deme te gis nañ ni fi la tollu ñun dal ñu gis xamul ko boba ak legi ñigi muñ man waxaluma kenn patron buma daan and ak di liggey ak mom ci parti bi waxaluma ko de man sama bop lay waxal ndax mom gis nañ ko sax yow ñi fi ñew awuma seen fay da na ma koy wax seneen donc ñi fi tok ñom wa benn bokk yaakar sax waral nañu tok fi deggal limay wax ndax mak ñomako andum di jull lolu moy def waxuma fi nak luy blessé kel mais xana yaakar le almami day wax di déborder day wax di nangam nangam man lima wax la lima dund la wax te ñom buñ fi togon dañ ko deggal teguma kenn lo xamanteni waxako wala dundumako donc dila wax ni rek personne n'est derrière moi ma ngi taxaw li mu fi budé ñaari chef ñoo fi nek ma fi indi budé solidarisation ma fi indi budé yeen ñi journalist yi ma coordonné ak yeen ngeen ñew ci bës bi kon waxuma kenn man waxuguma kenn mais dal bëss na jëf taxaw na ta ma ngi ci autorité
suspendre na dal sumay activité ci benn bokk yakar moy bëss na dièse na lèr parce que nak li fi nek bari na tay wax ci deug deug mënuma wax dal li jëm gum ci kanam parce que politique bi fiñ toll ni lepp dafa teju ken xamul fu Jean jëm ken xamul fu Paul jëm mais kanta almami bourdé won ak benn bokk yakar man dama taxaw dama taxaw may waxuma pour kenn mo nek sama gna wala kenn ma jappalé wala nangam ak nangam ma def bo samay bok wo dama xamanteni mo len woy ñu ñew pour and ak man mo def déclaration lila donc